jërë ngeen jëf mbokk yi gannaaw ba leen nuyoo siyaar leen di nuyu Cheikhouna Seck borom Kouna Buzz c'est le maire de rapport de Diourbel képp koo xam ne da ngay déggee Cheikhouna rek nga tàppee Kouna Buzz dañ ko fa fekk da nga koy nuyu di ko siyaare baax tey seen émission li fi réew mi ñëw seen thème li nga xam ne mooy opérateur yi di war cee jàkkaarloo FCS ak Pam Ndiaye Dara waaye ñoo ngi nuyu ñi si hôpitaux yi di leen ñaanal yàlla yëkkati leen di nuyu téeri ministre bois yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy sapoo si internet Suñu Yëf TV ñun ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare tey ñu si jàkkaarloo Pam Ndiaye Dara ak FCS kon ñu jox Pam Ndiaye Dara mu nuyoo. waaw jërëjëf sëñ Mamour Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax nuyu sëñ Fallou Galas moom ñu ngi àndal di leen siyaare bu baax a baax ci suñu si internet bi di nuyu waa Sénégal yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax jërëjëf sëñ Mamour. kon ñu jox FCS mu nuyoo. waaw maa ngi lay nuyu Mamour di nuyu Pam Ndiaye moom di nuyu ñëpp ñi safoo Suñu Yëf TV mi amaat mbégte di fi teewaat. di wax ne kon yéen a gën a am kon wàllum opérateur li nga xam ne ñu ngi koy teg askan wi nga xam ne connexion yi maanaam métti na ndax tey jii boo jëndee 2000 da naan la 1 mois yi te 1 mois yi du mat ci boobu muy xam ne orange la Pam Ndiaye. non xam nga boo dee orange daanaka da ngay tooñ da ngay boole ñëpp rek ndaxte yaakaar naa ne Sénégal gis naa war nañoo weesu kii bu yàgg war nañoo weesu sax ji jënd ay connexion ndaxte boo xoolee ñu baree bari seen liggéey. ci connexion internet bi la te daanaka ñoom li seen liggéey sax daanaka ñoom liñ ci fayee ko mëtul sax ñoom lu baree bari loo xam ne si mën nañu jënd connexion bu toll noonu yaakaar naa ne kon war nañu cee gën a jugaat daal gën a ñaaxaat ya opérateur yëpp laay wax muy Tigo muy Orange muy Expresso ñu gën a wàññi seen connexion bu baax a baax ba ndaw ñi mën cee mën a liggéey bu baax a baax ba gis ci seen bopp loolu daal laay wax opérateur yi maanaam. waaw suñu galas. waaw Mamour thème bi am na solo. man damay faral di wax ne Sénégal warul fay connexion ak jamono ji ni mettee ak fi mu toll nii Sénégal warul fay connexion moo xam muy Expresso wala muy Tigo wala muy Orange wala boog bu ñu demee bay fay 500 francs mën naa nekk 1 mois ci siga yu normal ndax danaa ne 1 mois ci 2000 francs 2 siga wala 4 siga loolu normal te boo ko connecteur ñu nangu ko mi mel ne ñu joxe téléphone tey jaay la ko ne la. wa àggee ci bis nangam dama koy nanguwaat kon loolu ñu ngeen am moomatuñ ko ndax jaay na ko ba pare ba valable 1 mois kon loolu valable kon daal affaire yi sàcc nañ ko sàcc la yëpp askan wi fa mel ne Sénégal daal toll na fu xam ne si fay connexion moom war nañ kaa paase dañuy wax ne Europe duñ fay connexion mais ñun ñoo ko gën a yelloo maam moom joxal la kàddu gi nga wax sa xalaat yow. waaw kon ginnaaw loolu li ci xalaat mooy maanaam gars yi Sénégalais yi ñoo ko nangu daal ndax dañoo waroon kon boycott am na boo xam ne dañoo war a boycotté gars yi ndax lu bari ngay gis fii Sénégal yi ñoo koy nangu moo tax ñu leen teg en chaque fois li leen teg ñu leen koy def pandara. waaw Mamour dangaa wax sànq nii ngay boycotté xam nga loo xam ne si maanaam sa liggéey mënoo cee boycotté xam nga loo xam ne si heure boo xëyee ci ngay def métier am na ñoo xam ne bu ñu doon connexion bu doxul ñoom du liggéey kon yaakaar naa loolu neexul da koy bay non foo mën di jëm parce que ñoom ñëpp la fépp muy Tigo muy Expresso mooy loolu gars yi sax instant yi man ñi ma gën a gis ñu koy song sax man Orange laa gis ñu koy gën a song naan seen connexion bi dafa seer ñoom mais malgré Tigo wàññi connexion mais demewul noonu ba tey jii connexion bi daal en tout cas ñu ko gën a mën a wàññi bu gën a yama ci nit ñi dafa war a yama ci ba nga xam ne si 500 francs bi au moins wala 1000 francs yi mooy nekk 1 mois bu boobaa sa connexion dina wàññeeku parce que suñ Fallou rek ma sànq ne Europe dañ fay connexion ci Sénégal la gën a yelloo parce que boo xoolee Europe Sénégal ba niveau moo ëpp Europe moo ñu ëpp Europe moo ñu gën a développé kon yaakaar naa ne fay ñàkk a fay connexion boobu ci ñun la yaakaar naa ci ñun la gën a yelloo. 2 siga yi ngay wax du mat 2 siga yi presque du daal. waaw tey jii mën na kaa connecté léegi mu jeex. mooy siga yi normal loolu la gën a wax léegi maanaam siga yi muur normal tey jii bu nee la même bu nee la 5 siga sax day gaaw a jeex ci 1 mois. léegi suñu gaz yi. soo xoolee gone yu ndaw yi di connecté WhatsApp wala YouTube ñi nga xam si amuñu à l'âge de 18 ans ñooñu bu ñu dee connecté ci WhatsApp wala YouTube te dañuy jàng kon kooku naa loo man tàmm rek boo ko tàmmee pour mu dañ ci yow na jafe dañuy dem sax bay obligé di sàcc wala di jël xaalis seen yaay wala seen papa ñu naan sama doom moo jël sama xaalis te fekk ne
ci opérateur la njëkke ndax boo nee connexion bi ndax bi mu soog a ñëw boo xoolee gratuit la WhatsApp mais léegi yokk nañ léegi 2000 francs wala 5000 te 5000 francs yi nga wax sax du mat un mois yi. ba ci téléphone yi day demee noonu même woote téléphone yi sax da ngay gis ne da ngay naan la ligne sàngam am man dafa naa mu Tigo ligne boo xam ne boo ci duggee nii bu daggee doo ki nga woowaat doo ko jot xam nga loolu teguñu ko fenn yooyu ñuy def noonu teguñu fenn lépp xam nga maanaam li ma la wax rek waaw li may wax askan wi ñoo ko naan. waaw dëgg la nag moom xam nga ñàkk pexe moom daanaka nit moom day dem ba xam nga dañ dul am pexe xam nga ñoo xam ne si ñoom ñoo fi nekk daanaka boo jëlul crédit yow am na ñoo xam ne sànq li ma la wax rek am na ñoo xam ne fi doon ni crédit yooyu ngay wax noonu buñ ko amul ñoom seen liggéey du mën a dox waaw dëgg la am na ñoo xam ne isaan crédit boobu buñ ko amul buñ wootewul ñoom seen liggéey du mën a dox faaw ñuy xëy di mën di woote seen liggéey di mën a dox ci la ñuy def wàcc sur le terrain yëpp crédit mooy tax mooy tax ñu mën a waaw dëgg la mais booy wax da ngay généraliser ñëpp parce que émission bi day génn moo tax da ngay généraliser ñëpp Tigo Expresso ba ñu kenn ba ci Orange waaw yaakaar naa kon dañoo war a généraliser ñëpp ñamal la ñëpp parce que yaakaar naa ne connexion bi war nañ ko gën a mën a waaw dëgg la xam nañ ne am na doomu réew boo xam ne sa dëgg la loolu dëgg la loolu lépp dëgg la mais waaw mais da ngay généraliser parce que Orange boo leen waxee loolu am na ñoo xam ne si ñoo leen nekkal Sénégal kon yaakaar naa ne kon war ngeen a mën a jox cër boo xam ne si bu déggee émission bi dina xam ne ñii dañoo war a wàññi seen connexion muy Tigo muy Expresso ñoom ñëpp laa yemale man bàyyiwuma kenn man. Ngale. waaw keroog dama gis benn waay wax lu xorom mu ne Sénégal ni gis boppam di metti mu yor 100 francs dem jëndi paracétamol ñëw installé naan si malade donc wax na dëgg Sénégal toll na fa xam si connexion bi au moins 500 francs war naa mën a dem un mois au moins mais 500 francs yi 24 heures la moo jumut kon war nañ ko xoolaat bu baax. kon jërë ngeen def kon xaaral ma jox suñu Pam Ndiaye mu tàggatoo. waaw jërëjëf sëñ Maam loolu am na solo comme ni ko sëñ Fall waxee rek ñu gën a wàññi yaakaar naa ne connexion bi daal ndaxte ñu bëree bëri ci la ñuy liggéey ndax sénégalais yu bëri manqué gis seen bopp parce que yaakaar naa ne gars yi woote ci opérateur yi bëri na di wax ci connexion bi pour ñu gën koo wàññi loolu am na solo trop loolu mooy sama kàddu bu mujj di nuyu sëñ Dame Ndiaye bu baax a baax di ko suñu grand bu baax la wax dëgg yàlla di ko siyaare bu baax baax bu baax la day jàpp ci site bi wax dëgg yàlla day jàppale bu baax a baax ñu ngi koy nuyu di ko siyaare sëñ Maam. comme suñu garab ñu di doy nga tàgg. waaw muy fàttali gars yi ñuy abonné sant nga daam sànq daam suba moo war a nekk suñu gan ci université bi ni muy doxee ak tolluwaay bi di sant sëñ Xaadim Diop di sant Mor Sey Serigne Sey mais surtout Moustapha Sall ndax gis sant contribution bu ñu defee vidéo bu ñu ko gisee du naan la boo leen kon defee nii ak naa day gën a baaxee ko sant bu baax di sant li jëpp Pape. kon ñoo ngi nuyuwaat ñëpp di leen siyaare di nuyu Baye Garas Gueye ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax naa gis naa day partage baax moom Baye Garas maa ngi koy nuyu di ko siyaare duma fàtte Tafa Kan di ko nuyu di ko siyaare bu baax ma fàtte suñ Mor ñu gis ñaar ñi maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax waaw moom suñ Mor waaw ku baax la dañuy ñaanal bu baax maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax di fàttaliku Cheikhouna Seck maa ngi koy nuyu di ko siyaare borom Xuna Bës salaam maire de rapport de Diourbel di leen wax ne gars yi ngeen dem si site bi di tàppee Xuna Bës di ko déglu ay son ndax son yi muy dugal am na solo trop di wax ne ngeen abonné seen site internet Sunu Yëf TV di nuyu ñëpp di leen siyaare. waaw di wax ne daam suba mooy nekk suñu gan ci université bi di wax ne ku am ay question ci université bi mën nga ñëw poser ci commentaire yi te bu leen fàtte di abonné jërë ngeen jëf.